مدادي وأقلامي لربي وللنبي أجاري بها من أغلس السعي عمدا. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. mbokki daara ji maa ngi nuyoo tey ziar yal na yàlla nangu ñaan yi te yàlla na ko yàlla boole. mbokk mi laaj nee na ci jullee néew dafa dégg ko wax ne da ngay kàbbar jàng fatiha bu jeexee nga kàbbaraat ñaareelu kàbbar julli ci yonent bi asalaatul ibrahimiya kàbbar daal di ñaanal néew bi kàbbar sëlmal muy daal nag anam nga ko def jullee néew bi dana baax wala déet. waaw loolu de du almu'tamad du lu ñu sukkandiku nekkul li lëng ci masabu Malik waaye nag teewut am na ci waroom xam-xam yi masab bi ko wax nag waaye li lëng ci masab bi mooy nit amul jullee néew amul jàng fatiha da ngay kabar bu njëkk sant yàlla julli ci yonent bi ñaanal néew bi li lëng ci yi ci rot loolu moo ci lëng kabar bu ne day sant yàlla julli ci yonent bi ñaanal néew bi ba ñeenti mat mu kabaraat ñaanaat foofu it wuute am na fi waaye li lëng mooy ñaan gi ginnaaw kabaru ñeenteel ñaan door a sëlmal loolu moo lëng mooy tam loolu te nag am na ci masab bi it ñoo xam ne ku kabar rek daal di sëlmal baax na kon la lii moo lëng waaye la it ku ko def it ma ne soo ko nangu ndax am na ci waroom xam-xam yi masab bi ñu ko nangu wallahu taala alam. mbokk mi laaj ne nag ku ne ci palaasam di jaay di wér de wér maaxuus nee nit ñëw di jënd nee na mu jóg dem dugg ci bitig ba génne marchandise mi jaay ko waaye nag waxut ñu yor kurusam di wérdu mu laaj atteb loolu. waaw loolu de bu ko defee ba tey wérdu baax na waaye gënul nag li gën ci ki wérdu ba mu toog teewlu jublu xibla ngant rek moo war a tax muy def leneen waaye toog jublu xibla teewlu loolu mooy li ci gën waaye bu fekkee nag am na ngant wala lor ju tax muy dox wala muy jóg di am lu muy def waaye teewut ma ngay jàng la mu war a jàng jokkale ko waxu ci diggante bi ba baax na wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na dafa dégg ci tontu yi jàll ma wax ne dañuy tere nit ki jaay loo xam ne yoru ko te moom nee na dañuy waxaale ak ay ñuy jaay suuf bu juboo fay leen xaalis bi ñoom ñu dem ci kàmb yi tibb suuf andil leen mu ne ndax dañuy dugg ci wax jooju wala déet. waaw jaay loo xam ne nekkul fa yow day yonent yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko tere la tabi' ma laysa indak loolu wax yonent bi sallallahu alayhi wasallam day tere nit ki di jaay loo xam ne jamono yu jaay am ko am marchandise moo xam ne dangay waxaale ne ba juboo nga door dem na yow wuti marchandise mi ci ku ko am fexe ba jot ya ñëw jaay ko li tax ñu di ko tere bokk na ci it man ngaa waxaale ba juboo dem fa nga ko dee yan jënde fekk mu jeex fa wala mu yokk te yow waxaale bu juboo faaw da ngaa war a andi waaji li ngeen waxante xëy na nag lu mel ne ay suuf nga xam ne daa am barab bu mu nekk ci di ko tibb loolu day mel ne ab liggéey lu la gën a doon yow suuf la ko soxla waaye doonut loo xam ne day dem di ko jëndi moom bu fekkoon nag day suuf soo xam ne daa am keneen kuy jaay suuf bu ko defee camion bi day dem jënd suuf sa foofa ñëw jaayaat la su boobu du dagan ngeen waxaale ba juboo mu jaay mu dog nga door dem di ko jënd ndax mën naa dem fekk ko jaay ko bu dee nag suuf si ne ci barab nga xam ne moom xam nañ ne kenn moomu ko dem tibb la ay kàmb la yoo xam ne ko dem tibb kenn terewu ko kooku dafa mel ne yow da nga ko yónni ca kàmb yooyu ngi mu tibb ci suuf sa nga fay ko coonam yooyu loolu bokkut ak loo xam ne yow mi ko jaay amoo ko day mel loolu ñëpp ko bokk barab daana ci barab moom nag moo am jumtuwaay yi mu dem indil la ko nga fay ko waaye bu doon nag suuf soo xam ne daa am keneen ku koy jaay nga xam ne moom day dem jënd ci kooku ñëw jaayat la du dagan mu la koy jaay te jëndul ba noppi wallahu taala alam. mbokk mi laaj nee na kuréel boo xam ne dañuy def social nee na ku ne war a joxe ñaar téeméer waaye nag nee na ku yéex a joxe ba mat fukki fan da ngay joxe ñetti téeméer mu ne loolu nag ñun ñëpp d'accord nañ ci ndax loolu dagan na waaw li mu wax de bu dee social ndimbal la maanaam ñu juboo ci ne dañoo bëgg di dajale ala di ko dimbulee dañ koy dimbulee nga xam ne xëy na dafa am ay mbir yoo xam ne bu xewee ci lañ ko ciy dimbulee nga xam ne kenn ku ne yow li nga joxe moom xam nga ne du dellusiwaat ci yow xam nga ko joxe ngir yàlla boo ci jotawut it day mel ne sax doo ci bëgg a jotaat bu fekkee dañ naan lii kat dañ koy dajale ku wéradi masalan ñu dimbule ko ci yow li nga joxe da nga koo joxe ngir yàlla boo da nga ñaan yàlla sax bu mu dellusi ci yow bul wéradi bañ dellu si joxaat
su boobaa ndimbal looy joxe la kon ñoom ñu ko seq buñ nee nañ ko joxe ci nangami fan ku dem ba nangami fan joxeel nangam ñëpp juboo ca su boobaa dara nekku ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na daa bëgg ko leeral njaalum goro lan mooy ab atteel waaw jaal de liñ ci xam moom goro ak kudul goro ñoo ci yam mooy nit bu faatulee ñu dem fa defal ko loolu mooy jaale delloo si xelam loolu mooy jaale moo tax sax dañ cee taamu teel koo def ndax bu yàggee day jàpp ne kon defalu na kon di yàqtuwaat delloo si waat njàqar la gënut loolu moo tudd jaale nga xam ne képp ku xamante ki faatule moom boo ko mënee def ko lu baax la dalal xelam moo xam ne adduna mu bindoo nii doomu aadama yi dëkkuñ fi ku ñëw da ngay faatu kenn ku nekk li ci am solo mooy nekk ci war nekk wax jooju daal wax yu baax yooyu loolu moo tudd jaale loolu lu ñu santaane lu ñu sopp la ci diggante ay jullit yu dëkk am ko faatu ci seen biir ña fa des nag ñu dem jaale ji leen amaa nag xëy na li muy wax ni nga xam ne alal bi ñuy dajale di ko joxe la loolu moom ci suñuy aadal bokk waaye du diine moo ko santaane diine santaane wul ne bu nit ay gorom faatoo nañ dajale alal yi leen ku ko mën nag muy lu baax loo xam ne xëy na ka leen daan taxaw moo faatu ñu soxla ndimbal yow nga mën a dimbale leen ngir yàlla moom dara nekku ci waaye nag doon àq wala charte boo xam ne lislaam moo ko tër wax ne ci sëy bi la bokk bu amee nii daa war a am lislaam it li muy tër lépp lu mu tër rek ku ko mën tax mu wax wattaqullaha mastataatum ragal yàlla gën a màgg lépp moo jiit lépp waaye seen kem kàttan la kon ndimbal lu mu santaane it nag daa bëgg nit ñi dafay wax seen kem kàttan kon tegut kenn lu mu mënut waaw waaye bu dee jëm ñi nag joxe alal ci nit ku faatu moom doonul loo xam ne lislaam moo santaane saa bu nit faatoo na goree wala na dëkkandoo wala nangam yenn joxe alal li ñu santaane daal mooy ñu den nag ñoom togg ay ñam yit leen ndax ñaare dañu am lu leen soxal ba duñ tal togg bu ñu door a faatule ñu den nag ñoom togg ñam jox leen loolu yonent Yàlla Muhammad alayhi salaatu wasalaam moo ko digle woon wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na koo xam ne da doon sangu farata waaye daa fàttee njàppum benn ci biir te bi mu sangoo ba noppi nag génn na julli muy laaj ndax julli googu dana wér waaw bu fekkee cangaay mat na ndax njàppum benn ci biir cangaay dañ koo sopp waaye nekkut sart li mënta ñàkk ci cangaay mooy yaram wépp tooy ñu bomb fépp ak ndox mu laab mën a laabal ak yéene loolu su dajee rek yaram wépp daj mu bomb fépp te ndox mi ko muy sangu nekk ndox mu mën a laabal mu yéene ci sangu soo noppee laab na mën naa daal di julli waaye anam gi ñu ko defee nag jiital li tekki li ak jiital njàpp benn loolu lu ñu sopp la waaye nekkul ab sart boo xam ne dañ lay wax ne boo ko defut njàpp cangaayal du baax déedéet bu yore wépp tooyee rek cangaayal baax na doonte jàpp ci biir dañoo sopp mu jiital njàpp mi waaye bu jàpputoo nit cangaayal mat baax na bu génnee mën na caa julli bu dee cangaayal farata la wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñoom dañuy jaay ay connexion ak yu mel noonu waaye nee na nag bu promotion amee promotion bi am yow boo ko jaayee ci yow lay ñëw muy laaj ndax loolu dagan na ci ñëw wala déet dama jàpp loolu nag lu ñu war a leeral ki jënd la mel noonu am njaay lënt moo ci warta am bu fekkee moom xam na ne promotion daa am te promotion la bëgg am moo tax mu jënd ci yow leeral ko ne ko man kat su ma la jaayee promotion bi ci man lay ñëw yow li nga jënd rek ngay am bu ko jaaralee mu jënd bu fekkee gis na ne loolu gën a lu ko nag moom promotion bi la soxla mu dem fees jaaru ci anam gi nga xam ne ci la ko mën a may bu fekkee dee loo xam nag waa société bi yéen ñi jaay la ko may loolu yéen a ko moom waaye bu dee loo xam ne ku jënd ku ne yaa ko war a moom bu dee ñëw ci yow daa nga war a leeral ki jënd xamal ko ne ko promotion bi kat ci man lay ñëw bu juboo ci loolu jënd baax na wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa am koo xam ne dafa amoon am tudd waaye jamono yooyu nag amutoon njëg gum jëndem xar mu ne ginnaaw bu jamono soppi ko ba mu am njëg mun a jënd xar ndax dana ko sañee jënd ngir tuddeku ko waaw ci mazhabu Malik bi ñu nekk day xarum tudd sunna la lu ñu sopp la loo xam ne su ko nit ki amee ci juróom-ñaareelu fan bi bëgg nañ mu tuur deret ji sante ko yàlla tudd doom ji waaye bisu juróom-ñaar bi nag bu ñëwee te amu ko na tudd doom ji mu jeex kenn tegaatu ko leneen ci mazhab bi kon bu fekkoon bi doom ji juddoo rek amu ko te yaakaaru ko fenn su boobaa sax mën na ko tudd ci saasa bi jër muy nekk juróom-ñaari fan
kon ki ñu négloo juróom-ñaari fan mooy ki am tudd wala mu yaakaar ko bu xasee jàll nag te amu ko moom faat na jeex na waxtu wañ ko santoon weesu na kon jëratu ko wallahu taala alam ku muy laaj nee na daa bëggoon ku ko leeral salaatu ala nabi naka lañ koy jëfandikoo. waaw salaatu ala nabi de mooy ñaanal yonent bi la ndax li ngay wax ak ñaan la mat gi nag dana ëmbaale jullit ñëpp ndax boo ne sallallahu alayhi wa alihi wa sallama ëmbaale na jullit ñëpp loolu jaam bi da koy def jublu ci jaamu yàlla ndax ndigalu yàlla sunu borom moo ne dee leen sallu alayhi wa sallimu taslima ndigal loolu ngay jëfee kon da ngay jàpp ne nit ki bu koy def day jàpp ne day jaamu yàlla mi ngi ñaanal yonent bi di ñaanalaale aw xeetam waaye jublu ci def ndigalu yàlla wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na jullik aljumaa buñ la ci rawee benn rakka ndax rakkab ñaareel bi da nga koy béral wala da ngay yelu waaw koo xam ne ajjuma dafay ñëw ànd ak ilimaan rakka bu mujj nga xam ne fekkee na rakka bu mujj bi kooku bu ilimaan sëlmalee day jóg indi beneen rakka jàng ca fatiha ak saar te béral ko mooy ne ilimaan defoon ci rakka bu njëkk ba noonu lay def daal di sëlmal muy ajjuma bu fekkoon nag daa ñëw amul ci lu mat rakka lay julli ñeenti rakka waaye bu ci xasee am benn rakka moom bu imaam sëlmalee la ko imaam rawee loolu lay mottali na ko ilimaan defe woon noonu la koy defee day jàng fatiha ak saar te béral ko wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na dafa am ku mu àndoon nee na ñu doon julli waaye nee nañ ki leen doon jiiti nag dafa am lu mu tëpp te ñu doon jàng waaye moom yëgu ko bañ salmal muy at laaj atta julli googu waaw bu fekkee ne ci saar wi muy jàngale day tëpp ci dara teewul julli gi baax na bu fekkee jàngal lu mat benn aaya bu mat sëkk rek li gën a néew ci luñ santaane jàng ko ci ginnaaw faate mooy aw saar su boobaa nag julli gi baax na bu doon nag faatiha la am lu mu tëb moom su boobaa dañ koy sant mu sujjóot xabla salaam ba noppi julliwaat waaye bu dee ci saar wi la moom bu xasee jàng lu matu saar rek lu mat ab aaya rek la ca des bu ci tëbee mbaa mu jum ci du tee julli gi baax na wallahu taala alam mbokk mi lañ nee na ci miraas fan la góor di daje ak jigéen ja donn te góor ga du donn waaw di bokk na ca nit ku faatu bàyyi benn doom bu jigéen ak rakk wala mag gi jigéen di mbokkal ndey ak baay ak góor gu mbokkal baay su boobaa doomu jigéen day jël xaaju alal ji mbokk mu jigéen mi jël xaaj bi ci des góor gi mbokkal baay day ñàkk doon foofu loolu benn misaal la ci wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na ñuy jàng médecine dafa gis ne dañuy jël ay mbott ak sa ndax yooyu di leen rey di ci jàng muy lay atteb loolu waaw bu fekkee ne lañ cee def day luy jur njariñ la nga xam ne xam-xam lañ ciy sàkk moom dagan na ndax yooyu suñu borom day ne bind ngir doomu aadama yi li ñu bañ rek mooy nga jël di leen lor ci lu dul genn anam gu tegu ci yoon nga xam ne mu genn jublu bëgg leen a lor rek moo tax nga leen di rey wala yu mel noonu waaye su fekkee nag daa am njariñ loo ciy wut su waa dagan na wallahu taala alam kooku mi laaj nee na dafa am koo xam dafa am soxna ginnaaw mu takk beneen soxna nee na soxna si njëkkoon yor na ko na d'accord ci dana ko jaral soo fa bëggee fanaan sax muy yuuxu ba ngir daal du fa mën a fanaan kay ne ko nag moom jaral na ko tongu ko muy laaj ñaar ñu luy seen atte wala lu ñu leen war a wax ñaar ñi kenn tegu ci yoon ndax yàlla moo may góor mu am ñeenti soxna bu yi war a daje kon si naa takk ñeenti soxna ba ñeenti soxna kon am benn soxna di wut beneen soxna si fi mu njëkk nekk loolu amut sañ-sañ ne ko d'accord ma ci dinaa fexe ba du ngeen jaxasoo loolu suñu ko kay bu ko waxee loolu suñu ko wax ne ko may naa la tongu ndax ku ci nekk daa am àq yu la amel sa morom moom fexe ba mu xam ne jël àqam jox kenn ki ay àqam su ko mënta nangu ñaar maanaam lislaam muy ànd mi dagan ànd moo daganal tàggoo gisee ne moom kat dogu na ci lii ne mënu ko bàyyi te kii yoo na ko may mu takk soxna su mën tax na moom na ko wàcc waaye wax ne dama lay tong ma itam du ma jaxasoo te yow loolu du lu islaam santaane wallahu taala alam ku mi laaj nee na nit di tàggat yaramam ci barab boo xam ne mook ay jigéen ñoo fay mbokk di nekk luy atte waaw bu fekkee dañuy gisante day muy gis ci ñoom lu wër sa gis loolu daganut ci ab julit bu góor muy gis ci jigéen joo xam ne jàmbur bu jigéen la lu wër sa gis loolu moom bëgg a tàggat yaram jëlu ko
lu mel noonu ñu koy def ñenn ñu nekk ci ñoom dañu war a ber wax ne ñu ber góor ñu ber jigéen ñi wallahu taala alam muy laaj nee na koo xam ne dafa waroon a sangu janaaba fàtte ko nee na am ñaari fan door ko fàttaliku lu muy def mooy su ko fàttalikoo day dem sangu janaaba julli yi mu julli woon ci diggante bi yëpp mbaa mu wat leen wallahu taala alam su muy laaj nee na da doon julli ànd ak ay gone nee na bi mu jullee ba ci biir nag muy sikki sàkk ñaari rakkaara wala ñett mu jàpp li gën a néew daal di julli ba sëlmal waaye nee na bi mu sëlmal nag la ko gone yi xamal ne ko juróomi rakkaa la julli fekk nag am na ko moom doy ci ginnaaw ci moom ba am ñaari rakkaa moom muy laaj nu muy def waaw rakkaa boobu nga xam ne wér na dañ ko dolli julli bi mu bokk ci moom di jàpp ne benn la ànd ak yow kon bu noppee day jóg julli yeneen ñetti rakkaa ndax rakkaa bi nga xam ne ak juróomeel la te wér na ne juróomeel la moom wóoru la ci roy kon bokku ci julli gi wallahu taala alam mbokk mi laaj nee na nit koo xam ne fa muy liggéey ci bitim réew dañ koy tere julli ji àjjuma muy laaj atteem ab atteem waaw julli de daa war a xam ne julli moom farata la ci yi gën a màgg ci ay farataam yi tax yàlla bindu ko la kon fépp fu mu dem dafa liggéey ginnaaw ay charte la ñuy teg moom na ca boole waxtu yañ koy may nga xam ne waxtu yi muy noppalu la wala waxtu yi muy am aajo la moom waxtu yam war a julli mu bokk ca ndax loolu li muy jël ci waxtu bari te daa mel ne bis yi ñuy liggéey yëpp du wax si yëpp la ñuy liggéey te dëkk yooyu li ci ëpp ay waxtu la ñuy liggéey ñoom kenn ku ne lu tolloo la nga liggéey ci ay waxtu la ñuy fay kon fa muy liggéeyal bokk na ci la jur ci lu ko war a mu xamal leen ay waxtu yoo xam ne bu jotee day jàngale buñ ko mën a may baax na buñ ko mënta may ñu dagg ko ci la muy liggéey waaye liggéey képp nii rek du ngànt ngir bàyyi julli du ngànt ngir wuute ajjuma kon loolu it julli da ko war a xam te it bari na ci kër liggéeyukaay yëpp xam nañ yooyu soo noppee ne ci yàlla nag mën nañ laa tegal seeni waxtu ne waxtu sànga fi nekk waaye yaa war a xam ne waxtu yi de bisu ajjuma moom da ci am ab une heure sans wala lu ko jege loo xam ne dangaa war a dem julli ji kon waxtu yi ngay liggéey ci bis booba ñu génne ci waxtu julli wo fexe ba mu doon yenn waxtu lim bi nga fexe ba mën nañoo fexe ba li nga war a liggéey ci bis bi nga liggéey ko te du daje rek heure ajjuma bi loolu mooy lu war jullit moom su demee nag ba gis ne ñooña nanguwuñ loolu moom mu bàyyi ko tuuti feneen ndax wa man yattaqillaha yaj'al lahu maxrajan wa yarzuqhu min haythu la yahtasib wallahu taala aalam midaadi wa aqlaami li rabbi wa linnabi ujaari biha man axlasu sa'ya ummada